ñu war a dugg ak yéen nag ci ñaareelu parti bi muy ñaareelu xaaj ci jëfe yàlla. toppoon ngeen jëfe yàlla ba fi nga xamee ne nag fi la ñëwee woon dëkk bii nga xam ne ci la buur bi nekk, nga xam ne buur bi moo doon buur jédd dëkk nag ci dëkk bi ñuy wax réex. waaye ngeen gisoon ne ba mu dikkee itam am na ñetti sàmba booy yoo xam ne duggoon nañ ci dëkk ba gannaaw buñ dencee seen saako ya ca armeel ya, te jëfi yàlla gisoon ko ba wax ko buur jaarle ko nag ci waxi picc, ndax daf may dama dégg léegi waxi picc, lu picc sab rek xam naa ko. ngeen toppoon ba ci la ñëwee woon nag ci buur ne ko dafa am ca armeel ya ñetti bàmmeel yoo xam ne bàmmeel bu ne saakoob or lañu fa suul. xam ngeen ne toppoon ngeen ba buur yónni ci jëli woon nañu nag or ba ca armeel ya, waaye nag ba ñu dikkee buur bi dellu déggaat nag picc mu sab, mu daal ni jëfi yàlla yaa waxoon ne dégg nga waxi picc, tekki woon nga wax bu njëkk ba picc mi lu mu waxaat. mu ne ko picc mi nee na am na ñetti sàcc yoo xam ne ñu ngi ci dëkk bi, ay gan lañu fi. buur daal di yebal garde yi ñu dugg dëkk bi nag di seet ñi nga xam ne dëkkuñu fi, ba gisoon nag ñett ñooñu nga xam ne ñoo di sàmba booy yëpp, mu di Bakary ak ki nga xam ne moo di Keeba ak itam Dumbuya. ñoom ñett ñooñu lañu indi nag ci kanam buur, ngeen toppoon ba buur bi nag war a wax ak jëfi yàlla lu mu nar ci sàcc yooyu. foofu la ñu tënkoon. tey nag ñu war a dem dëkk bi ñuy wax Saay, fekk ji fa nag jëfi yàlla ak buur bi ñuy wax Jéddu ak ñetti sàmba booy yooyu nga xam ne ñoom la buur jàppul. jëfi yàlla buur daal di koy woo mu ñëw taxaw. ñu daal di jëli nag ñett ñooñu nga xam ne ñoo di sàcc yi nga xam ne ñoo gën a nekk ay këlfin, ñoo gën a nekk mboŋ, ñoo gën a nekk sàcc yu mag. mu di keebaay ak ki nga xam ne mooy Dumbuya, ak itam ñetteel bi mooy Baxu Yox. ñoom ñett ñooñu nag ba ñu dikkee buur laaj leen kenn ku nekk fu mu dëkk ak lu ko tax a jóg, waaye mel ni ñoom ñoo bokk benn dëkk. li leen tax a jóg it mel na ni ñoom ñoo bokk métier, ay sàcc lañu. ñu xamal itam nag buur Jédd ne ko nun li ñu taxoon a jóg mooy dañ doon jàll waaye mu guddi, ñu jël nag sunu alal gas lu mel ni ay bàmmeel ca armeel ya denc ko. buur ne kon yéen a moom saakoy or yi. ñu xolante ne ko waaw. mu ne yéen ay sàcc ngeen. ñu ne ko waaw. mu laaj leen kañ lañ dalu sàcc. kenn ku nekk wax kañ la tàmbalee sàcc ba ñaata at. kii ne ko man ci sama juróom-ñaari at laa tàmbalee sàcc. kii ne ko man juróomi at laa tàmbalee sàcc. kii na leen man day bi ma feree xàmmali ko rek ci càcc laa xàmmali ko. nga xam ne daal ñoom ñett kenn ku ci ne sàcc nga lu war a mat ñeent fukki at wala juróom fukki at te kenn mësu laa jàpp. léegi nag buur Jédd wax ak ñoom daal ne nag nañ leen denc ba àjjuma
ma dajale waa dëkk bi yëpp xamale ne leen ay sàcc ngi ci dëkk bi daañu leen nag tëj ba àjjuma ñu rey leen ñëpp yi seede wala ñu tëj leen seen ngir dund ñëpp yi seede daal di jël nag sàcc yi delloowaat ca fañ leen dencoon daal di fay bàyyi nag buur daal di xamal nag jëfi yàlla ne ko yow dama bëggoon su àjjuma ak jàmm nga bokk ak waa dëkk bi ñëw teew si ndax yow wax naa la ne ku manqué sama nguur nga ndax lu nekk am naa ko ci nguur gi ba mu des kuy wax ak baahima yi di wax ak njanaaw yi gannaaw yow dégg nga waxi njanaaw dégg nga waxi baahima dama lay téye ci dëkk bi taf la ci sama bopp ngay sama adjoint jëfi yàlla nangul ko loola gannaaw bu mu tàggoo jee ay bokkam ba noppi ajjuma jot na buur jédd dal di woo nag mbooleem waa dëkk bi la sant géwél bi na ko yéeneel ma dëkk bi yëpp daje mu daal di yéene waa dëkk bi yëpp daje ca pénc ma nga xam ne gone yu ndaw yi amuñu sax fu ñu taxaw dañu mujj yéeg ci kaw garab yi ngir mën a gis mag ak góor ak jigéen màggat ak ndaw ñëpp a teew ca pénc ma ñu daal di génne nag toogukaay yi tegal ñi nga xam ne ay notable lañu di ay kilifa daal di génne piliyaanu buur bi daal di génneel nag jëfi yàlla moom itam piliyaan teg ko ci wetu piliyaanu buur buur daal di wax nag waa dëkk bi na leen dama bëggoon nag waxtaan ak yéen li waral waxtaan wi nag bala ma koo door damay wax sama dag yi ñu indil ma ñett ñi nga xam ne ñoo waral waxtaan wi daal ne gees dag ne ko dem leen ngeen tijjil ma ñetti sàmba booy yooyu ngeen indil ma leen ñu dem nag jël ñetti sàcc ñi ñëw taxawal leen buur na leen ñett ñi ay sàcc lañu kenn ku nekk ci ñoom ba nga dalee sàcc ak léegi mat na juróom fukki at ak lu topp kenn mësu leen a jàpp yàlla dogal nag ñu jàpp leen gannaaw yàlla nag ci tax ñu jàpp leen mooy xale bii di jëfe yàlla ndax dafa demoon jàngi xam-xamu mën a wax ak lu yàlla bind bi mu dikkee nag ci man xamal may fa mu dëkk na ma nga dëkk bu ñuy wax kàngaarloo waaye fii mu nekk nii nag dëkk bi ñuy wax guta fa la jóge nee na itam xam-xamam bi mu jàngi woon mooy mën a wax ak lu yàlla bind nga xam ne day wax ak njanaaw yi waaye day wax ak rabi àll yi day wax ak mala yi ci biir kër yi mbaam yi ak fas yi ak xar yi ak bëy yi lu yàlla sàkk rek mën naa wax ak yow mbooloo mi nag yéemu kenn ku nekk xool sa moroom ñu wëlbati ko xool jëfi yàlla ba xam xale bii xam-xam bii fan la ko mën a amee nit ñi kenn ku nekk yéemu buur na leen bi loolu yi amee nag dafa ñëw ci man ne ma xam-xam bi ma am su ma sañoon jëriñ ci réew mi te gannaaw maay buur réew mi su ma sañoon nekk ak yow loolu la ma wax fi ñu koy waxe am picc mu sab ma ne ko yow kat sa xam-xam léegi mu leer ndax picc sab na wax ma kon lu picc mi sab mu ne ma picc mi nee na ku dem ca armeel ya da nga fa fekk ñetti gasiti bàmmeel yu bees bàmmeel yooyee bàmmeel benn bu nekk
suñu ko wàqee dañ fa fekk saako or ma daal koy boole ak samay dak ñu dem ci armeel ya nam ko waxee woon it noonu la amee bàmmeel bu nekk bañ ko wàqee fekk nañ fa saako or ñu indi ko bi ñu dikkee fi ñuy waxee ni tuuti mu dellu am benn picc mu sab di picc mi gën a tuuti ci picc yi muy rammutu ma ne ko yow kat picc sabaat na mu ne ma waaw ma ne ko lu mu wax mu ne nee na am na ñetti gan ñu dugg ci dëkk bi muy ku ñuy wax Bakary ak ku ñuy wax Dumbuya ñetteel bi mooy Keeba dañoo wax ne ñoo suul saako ya ca armeel ya ñu ngi ci dëkk bi xamuñ fi kenn ñu nga ca pénc mi lii la picc mi wax buur daal di ne ma daal di yeble samay dak ñu dugg dëkk bi di seet ñi fi dëkkul ba ñu waree ñett ñooñu la ñu indi mooy ñett ñi taxaw ma bëgg na yéen waa dëkk bi ngeen fonkal ma kii nga xam ne mooy jëfi yàlla te xam ne bis ni ki tey na ngeen jàpp ne mooy sama loxol ndeyjoor mooy sama wuutaakoon lu mu wax maa ko wax lu mu waxul waxuma ko te ku mu rey nag maa la reylu ku mu jéggal ma bàyyi la su ko neexoon tey ji ñëpp fanaane ca prison ba su ko neexoon ña nekk ca prison ba tey ñu génne leen mi ngi nii mooy jëfi yàlla mbooloo mi daal di kenn ku ne fa nga toogoon nga jóg dikk nuyu jëfi yàlla jox ko ñaari loxo daal di koy sargal dénk ko sa bopp xamal ko ne ko man maay diw diwa ma jul ak diw ci dëkk bi laa dëkk def daal li tubaab di wax présenté wu ngir bëgg jëfi yàlla xam la ndax gannaaw mooy léppi buur mooy loxol ndeyjooru buur mooy adjoint buur mooy porte-parole buur kon ku mat a xàmme la ba mbooloo ma nag rëjee ba dal la buur nag daal di laaj jëfi yàlla ne ko nag dafa am loo xam ne bëggoon naa ko waxtaan balaa mbooloo mi tasaaroo loola mooy dama am takkoo boo xam ne dama cay dem par ajjumay tey jii nag woote bii moo taxoon déwuma ci su ma ci masaa dem nag danaa ci am ay fan waaye ji yoon danaa fa yàgg ndax yow laa bëgg a dénk sama gannaaw bëgg laa dénk dëkk bi rawatina sama kër sama benn jabarit moo fi nekk ma dénk la ko muy wéy ci say waaw loo ko sant mu def loo ko aaye mu bàyyi ba keroog may jógee dëkk bi ñuy wax saay ba ñëw su ko defee ma soog laa yewi bëgg na waa dëkk bi seere loolu ñu xam ne su ma fi nekkulee yaa fi nekk yaay buur bi di doxal li nga xam ne moom laa doon doxal lépp loo xam ne doon naa ko bañ nga bañ la ma ko waaye lépp lu ma bëggoon nga bëggale ma ko te it kenn ku ci nekk na la jox cër bu toll ni bi mu may jox man buur kooy na naa ko rey keroog su ma dikkee rey ko koo ne naa ko tëjit su ma dikkee tëj ko donte sama jabar ji la sax kon dëkk baa ngi sa loxo ñii nag di ñett ñii ma lay laaj loo ci xalaat ndax ma rey leen léegi walla ma tëj leen seen giir dund walla ma bàyyi leen ñu dem loo ci wax laay def jëfi yàlla na tekk ba yàgg xelam xalaat ne baayam dañ ko doon sàcc la woon te doom bi nekk tëb tëbinu baayam moo war rëq ndigam mu doon jóg nag di seeti ku ko jàngal xalam ak ku ko jàngal sàcc gannaaw yàlla boole na ko ñetti sàcc yoo xam ne sàcc nañ lu ëpp juróom fukki at te kenn mësu leen a jàpp
kon xam na ne ñii ñu am xam-xami sàcc lañu kon bu leen reyee mën naa ñàkk du am sëriñ bu leen tëjee giir dund it mën naa nekk du am ab sëriñ kon na leen denceendi ba tal mu daal di jóg delloo booloo mu njukkal gërëm leen sant leen xamale leen kon nag li nga xam ne buur jëdd wax na ko ci foofu laa fas yéenaa jaar léegi nag yéen waa dëkk bi bis ni ki tey na ngeen jàpp ne maay buur ba keroog buur di ñëw ñett ñii nag nga xam ne mooy ñetti sàmba booy yi te buur laaj mi ndax daf leen di tëj am da leen di rey am da leen di bàyyi li ma bëgg mooy nañ leen delloowaat ca kaso ba ma seet sama xel ak sama xalaat su yàlla defee buur ñibbisi ma wax ko li ma bëgg ñu def leen ñu daal ne ko nag ay ca yaa di jubóog nag jëfi yàlla ca loola mbooloo ma tasaaroo buur yewi leen mbooloo mi tasaaroo werante wi nag bari na lool ñii ne buur de li mu def da di buur waaye man ànduma ci ndax koo xam ne tey nga ko mas a gis dëkk ba mu dëkk da nga koo dégg waaye xamoo ko moom ci boppam xamoo ndeyam xamoo baayam nga am confiance ci moom ku toll ni di jël sa nguur di ko dénk man de loolu doyuma surtout nag ko am xam-xam bay wax ak ki picc kooko daal loo koy def na nga ko xam kenn ki na ko man de loolu sax yéemu ma li ma yéem mooy këram gi mu ko dénk ndax ku ne xam na ne jabari buur mooy njaatigil bépp jigéen bu nekk ci dëkk bii kon ku ko war a mën a àttan ku dul borom këram di buur amut kon su ko dénkee bu ëllëgi ak si biir bu ci amee lu mu naqari ku koy wax fan la koy waxee ji werante bi daal bari na ca dëkk ba ñaar ñoo seen ña ngay ànd di wax te la ñuy wax mooy diggante buur ak jëfi yàlla waaye li ci ma nekk daal buur defaru na préparé na defar na itam ay yóbbalam yëpp woona jabar ji mu ñëw mu dénk ko jëfi yàlla ne ko kii nag ci moom ngay xool lu mu la sant defal loola lu mu la bàyyi loo nga bàyyee ko fu mu ne bul fa dem bul fa dem moo yoree nguur gi ci bëgg-bëggam ngay wéy ba keroog may ñëw jabar ji na ko baax na buur daal di tàggu jafe yàlla daal di préparé nag takk nag fasam ànd ak gàngoor gi mu baaxoo àndal mu nga jëm na dëkk ba ñuy wax saay dem nag ca takkoo ba mu demee jëfi yàlla toog ba ñetti fan jabari buur bi moo koy indil ndékki moo koy indil añ moo koy indil reer defal ko néeg bi soog a dem néegam tëri ba ñetti fan ya jàllee mu am benn bis mu am ñaari gagi buur yu jagatoo maanaam ñu jàppoo gaal gu mag dag yi ay ponkal lañu ñu jàppoo gaal gi daal di jaar ci néeg buur sar ci buntu wàll sarale ba néeg bi dafa am ñaari bunt dafa am bunt boo xam ne boo jógee ci biti ci dëkk bi muy bunt bi gan ñi dugge foofu ngay jaar dugg ci biir néeg bi waaye soo jëmee nag ci biir kër gi ci ruq jigéen ña ca bunt ba ci des ca ngay jàll ñooñu nag di jàppoo gaal gi jaar fa nuyu jëfi yàlla
jaar ci bunt ba ci des dem suñu demee ba ca ëllëg sa ñu del jàppawaat gaal gi jaaraat ci néeg bi jàll ci bunt ba ca jëm ci ëtt ba ñu def ko 3 fan def ko 4 fan def ko 5 fan bu jëkk ba bam leen laajee ñu ne ko dafa am jabari buur ku muy fóotloo póot mi la ñuy yóbbu suñ ko fóotee paase ko bu ci ëllëg saa ñu jël yëre yi am póot la ndekete booba jabari buur moo am aw faram woo xam ne mooy dugg ci gaal gi daggi buur bi jël ko yóbbul ko ndaw si mu fanaan su asamaan setee waaju duggaat ci gaal gi ñu jagatoo jàppoo gaal gi jaaraat ci néeg bi dem jëfi yàlla nag mi ngi jàpp moom liñ ko wax na ko jabari buur mooy joxe am ay yéreem ñu fóotal ko daggee ko ko yóbbul suñ ko fóotee paase ko ci ëllëg sa ñu jëliwaat yére yi indiwaat jox ndaw si loolu mooy indi gaal gi di fi jaar ak a jaaraat mu wéy ca loolu nag xalaat boobu ba benn bis mu ne man de waay góor ga am na lu ma waxoon noonu na ma woon ku la yaakaar te bu tas yaakaaram te bu daf maa bàyyee gannaawam dénk ma soxnaam te ma gis daal gaal gi di fi jaar ndaw siy fóotlu te man daal am póot wax dëgg yàlla li ma ci xam soo fóotloo tey mën ngaa bañ a fóotlu suba wala ginnaaw suba waaye bët bu set akum póot daal man xaw ma ko man de gaal gi bu dikkatee dinaa ko ubbi xool póot ma ci ëllëg sa ña yoroon gaal ga del siwaat ak gaal gi waajaa ngi ci biir gaal gi nam ko daan baaxoo defee naka lañ dikk ba ci néeg bi ñu romb nag jëfi yàlla fi mu toog ci gàngu naayu buur mu daal leen di fottasu dag yi taxaw mu ne leen waaw yéen lu nekk ci gaal gi ngeen ne ñu ne ko jëfi yàlla lañ la waxoon démb ak barki démb mooy suñu waxu tey gaal gi jabari buur mii ay yére ma ci nekk day fóotloo ku nekk ca biti buñ demee bàyyi fa yére yëpp mu fóot ko paase ko bu ci ëllëg saa ñu jël yére yi indil ko ndaw si mu ne waa léegi kaale mu ubbi gaal gi ñu xoolante nag ne ko ay yére dong la mu ne waaw waaye itam du jaadu ñu dénk ma lu tol ni kër lu tol ni nit muy jabaram ma wëlbatiku di am kumpa sama xel di ñaaw may wee njort nañ ma ubbil gaal gi naka ñu ne kulbét gaal gi nag ci kaw ñàkk pexe waa ji na xujj jëf yàlla daal di yëngal boppam xam ne leen lii mooy póot mi dag yi taxaw mu ne lii mooy póot mi daal ne waa ji ci biir gaal gi yow moom xam nga ne taxuma ngay wax yow moom aji dee ba noppi nga waaye ñaar ñii nga xam ne ay daggi buur bi lañu di ànd ci trikaas yii ñoom laay jëkk a rey soog laa rey yow su ma noppee nag ndaw sii nga xam ne man la bëgg a teg gàcce ndax ba fi jëkkëram nekkee daawu ko def jëkkëram dem dénk ma kër gi dénk ma ko moom mu di ko def moom it dama koy rey daal di leen baax na jël leen gaal ngeen teg ko fee daal ne waa ji demal nga taxaw ne waa ji génn dem taxaw mu daal ne dag yi taxaw leen ci wetu waa ji dag yi ñëw taxaw ci wetu waa ji jëfi yàlla
daal na ñokket ne nag day woo dumuraanke ñoom ñi nga xam ne bu doon sunu réew mi ñoom ñooy farakaba yi ñoom ñoo war a rey mu daal na ñokket di leen wooyi xelam na yar ci ne góor gi kat jaayoon na ko baat bu mooy lan koo jekkot na nga ko jéggal te baat bu ñor na ko lool kon jekku na waa ji nekkoon ci gaal gi jekku na dag yii nga xam ne ñoo doon yóbbu gaal gi ak a ñëw jekku na jabari buur bii nga xam ne moo daan tax ñu indil ko waa ji kon léegi nu muy def kon léegi koo jekkooti na nga ko jéggal daal di dugg mun na nag ni muy def mooy daf leen di tëj du leen rey fi saasa waaye na leen tëj ba xelam dellu si dajeeg buur it mën a ñëw mu xamal ko defo yi nga xam ne am na su buur dee rey su dee jéggale suy tëj giir dund it tëj giir dund boole ko ak ñetti sàmbaaboo yi ñu yóbbu leen ca kaso yi tëj leen ñoom itam ñu fekki fa nag dumbuya ak ki nga xam ne mooy keeba ak seen ñetteel bi muy ñetti saadi xëy na yi sàmbaaboo yi ñu dem bañ leen tëjee nag dëkk bi coow li bari lool werante yi bari ak commentaire yi jabari buur bi ay bokkam ñëw ci moom ñu ko def nga lu rëy de te it fi nga ko defee sa biir juddu nga ko defee te jabari buur nga woon ñu lay xoolee buur nga def gii njaaloo gu mag te xam nga buur bu lay rey ñëpp dañuy seede yow bu la buur rëytoon it dootu am jëkkër ci dëkk bi réew mi sax laay wax waxuma laa nag xam nga ne buur lay rey yow da nga dee reyaale sa dag yi nga xam ne ñoo doon liggéey yow ndaw si nag tiit daal di xalaat daal ne waa baax na dinaa am pexe waaye suñu mbokk yi ndaw si dinaa am pexe jooju mu wax fi la ñuy tënk na kon jëfi yàlla ba ay bis ji di ñëw ñu seet ndaw si lan mooy xalaatam ak ban pexe la war a am balay boobu ñu jox lettre waaw kaay jox ma bataaxel yi ñu xool ba xam waaw bataaxel yi ndax waxtu wi dëgg ma la waa ñii waa kër Mortala Fall nekkoon marché bu Thiaroye Gare ca Dakar jamono yi nag mu nekk fi ci centre commercial Mortala Fall ak ay soxnaam ñooy am mbégte di bëgg émission bi nga xam ne moo di ëttu démb ndax nee na da leen di fàttali seen démb ak ban lay rat bataaxel ma xool kii itam ndongo Géy la di sëfooru Mbàkke Touba nekk ci cité Sonatel ci Touba ndongo Géy ak soxnaam soxna Ndungu Thiaw ak Fat Diouf ak Maguette Guèye di magam nekk ca Dakar ñoo bind bataaxel bi ak Issa Guèye seen doom di rafetlu ëttu démb ndax nee nañ ëttu démb xale yi war nañ koy bàyyi xel waaye mag yi it war nañ koy bàyyi xel ndax dañuy fàttali seen cosaan fan bataaxel moo ci topp ñii njabootug sëñ Abdoulahi Mbacke yàllaay buur la nekk ci Mbacke Xewar mu di soxna Awaka ak soxna defe naa Afi Guèye wala naan Guèye waaye am na ci lu mën a doon ak sëñ Taala Mbacke ngir doomu sëñ Abdoulahi Mbacke ak sëñ Moustapha Mbacke moom itam
dañoo wax ne émission la boo xam ne dafay yaraate te it dañ ci mën a jànge lu bari ci wàllu àdduna ba mën a xam bu ëllëgi ak si biir lu dikk noo koy doxale jërëjëf njaboot suñu Abdoulahi Mbacke yàllaay buur ak ban bataaxel waaw waaw itam Sëriñ Daouda Dieng délégué de quartier Touba Ndiarème Sëriñ Daouda moom itam sunu auditeur la bu ñuy faral di bàyyi xel moom ak waa Touba Ndiarème gépp nee na émission bi leen rek moo ko ci metti mooy gàtt gi moom nee na waxtu woy daf koy déglu di ko seetaan ci internet di ko déglu itam ci Alasar Touba Média jërëjëf sëñ Daouda Dieng waa Dieng xam naa lettre dañoo bari xanaa dañuy yem foofu tey ba ëllëg su ko defee nag mbokk yi ngeen xam ne seen émission ëttu démb équipe bi nu àndaloon tey ci caméra noo ngi ànd ak sëñ Maam Thierno Faye mi ñu baaxoo àndal ci ñaarlu caméra bi itam ñu ànd ci ak sunu réalisateur bi sëñ Soy Mbacke Maar waaye ngeen xam ne itam sunu receveur d'antenne moo di sëñ Cheikh Amar moom itam bokk ci équipe bi waaye ngeen xam ne soxna Nogay Mbodj ci wàllu décor bi ak costume yi moom ñu ngi ko sant di ko gërëm xale yi nga xam ne nag tey ñoo fi teew xale yi tubaarkàlla xale yi doyal ngeen doyul leen yow noo tudd Khady Ndiaye Khady Ndiaye yow nag Fallou borom bataaxel yi soxna Maam Bint waaw kon nag mbokk yi ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di leen jox dig daje beneen yoon incha allahu ci waxtu wi seen émission ëttu démb di leen tàggoo fii ci ñaareelu xaaju jëfi yàlla